Cheikh Yérim woona ma appel de xaaral ma jël ko Cheikh Yérim tey ma dee de xanaa daas allo maa ngi siyaare. yaa ma abandonné au départ bi njëkkee wax Yérim dafa bëgg lëf. waaw lëf moom dama ne da ngaa bëgg lëf mais nag père Ngóolaa Diva mii nga war a génn ci ay mbiram kilifa nga génnal ci kii ngir yàlla. mais kii kay ba ma génnee ci moom yàgg na. waa léegi kii mënu laa bàyyi mu topp laay fii di la waxal ay nabu daas di la sosal di la fenal bàyyil kii amul njariñ. maman bi muy wax nii ne maa ngi benn man maa ngi bari nii maa ngi bari. waaw xoolal loolu day yàq sa der. li muy wax yëpp ay fen la. waaw mais mi ngi topp di live rek nit ñi di ko seetaan muy yàq sa der di wax ci yow mi ngi wax rek. waxal mais waxal yow mën nga ko régler Adamo yow boo waxee rek affaire bi réglé. ah mais ngóor ma kii feree na ko jot na de yow maanaam kii xaw ma lu la dugal ci kii moom mais def nga erreur. non erreur bu mag la. kii bul dugg ci ay mbiram nabu daa sànq laa doon wax ak moom am na lu ko métti ndax nee na kóllëre ngeen seq. ah bien sûr mais kóllëre rek lañ seq la preuve moom même bi mu amee problème ak man nabu daa si woo na ma pour di ma. moom la wax léegi nee na man maa tax mu jëndal ko bee mu dellu Paris. waay xam nga. kii topp laay fi guddi ak bëccëg. vraiment. baax na dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal. mais Adamo bul wax ni wax nañ de. déedéet xam nga rek. non boo tëddee nelawal. waruma tontoog teg ay jigéen. boo tëddee nelawal non boo tëddee nelawal. waaw jeex na ñu déggoo. yow ma nekk plein live nga woo ma naan bul wax ne wax na pour man yaa ngi seetaan live bi tamit def nga erreur de Yérim def nga erreur Yérim bul lii Yérim del tàggoo maa ngi live man pour man da ngaa bëgg a sànni sa participation saram ndeyu lii waay toj naa kaas yi waay lii metti na ma waay Yérim nii waay ay xam nga ñoom dañ di sama